أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا يا باغي الخير هذا شهر مكرمة فاصدح به خيرا يمحو الشياطين طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا تقوده لجنان شوقها فينا أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا day few minutes ak ci la ko fekk yo maam yar yi nan la ñu jullé tisbar ba nopi ciona bi ci jullim tisbar ni mo meté nga paré ni war ak lu nang tangay wi nga sa wa mo ñu ma boole ñaari dalal ono mako dalal da ma sa problème kay nga ñak jom ci ko manu man ni ma ci jaxass man ah yalla day manay manay ki manay ki heure bi ko tie wala 15h04 ni dox dara ya kam ci day doxul dara dañ ko bolal ay xamna ba sant yalla rek xamna ni may def dama la lay def ni may def duma ko xew ka ka yow dina dama yalla tegal kel lu mon ko ñaanal la ndox ba sem wala la ilaha illa allah muhammad nak man saway allah kum yalla tan len lu mon am sen la wala ndox mu tam xamalu yow iska xam nga li nga def ni inshallah manam faqir bu tol ni yow ma ko jëm man fa nga safi ma bu wala sa garab mo yom bu nu nga nu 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 ko mo no kay ay rahman nanu wala ma galam ni ko ko mo no kay nga sa والقلب يشتاق دوما أنت تروينا